ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yu tedd yi lii moo di xasiida jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatah gi Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu taalif tudde ko nooni. Alioune Badara Ndiaye ànd gi mu baaxoo ànd ak yéen ci leeral yenn ci xasiiday sëriñ bi jëlee ko ci arab di ko yóbbu ci wolof fas yéene dimbandikoo yàlla ngir indi xasiida gi. mu mel ne saa yu ñuy tàmbali ak xasiida danan faral di fàttali ne jublu wunoo leeral ne lii la sëñ bi jublu déedéet loolu xamuñu ko, waaye dañoo bëgg rek baati arab yi sunu gàttu ëlluwo sunu gàttu dégg-dégg ñu fexe ba baati arab yi li muy tekkee rek ci zahir ak maanaam mañ ci déggee ñun ci sunu déggu bopp incha allah, wala ñu jëlee ko ci déggu borom xam-xam yi, loola rek lañ fas yéenee leeral. su ko defee lépp loo xam ne njuumte la ci yàlla na ko yàlla jéggal, fekk yéene ja rek mooy taalibe boo xam ne bëgg na xasiida gi di ko jàng di ci jariñu, bu déggee ñu leeral ko ci wolof mu gën caa amee dégg ba tax mu gën a bëgg xasiida gi. loolu mooy sunu hadaf, sunu jubluwaay. xasiida ak jaawartullaha bi kitaabihi mi ngi bokk ci xasiida yi sëriñ bi mujj a bind, ndax nee ñu ma nga feeñ njaareem. bokk ci xasiida yi gën a yéeme, sëriñ bi di ci wax may yu yéeme yu ko yàlla defal sa borom subhanahu wa taala te dana feeñ ci biir. loolu lépp sëriñ bi da koy nettali rek ngir sant yàlla. wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. di xasiida goo xam ne dafa wax ne dafa dëkkaaleeg yàlla, waaye dëkkaaleeg yàlla da koo jaare ci téereem bi di alquran. fekk ne ca nuuru daare ni sëriñ bi ñaanoon na ne sëriñ yow saa borom nang ma defal téere bi mu dëkk ak man, taqoog man, fu ma mën a nekk rek na fa nekk. wajaal kitaabaka ma'i aysu akun yaa waahiban wahabtali kun fa yakun. muy xasida goo xam ne guddut, di xasida goo xam ne li ci nekk ci ngëneel ak jagle kenn xamul nu mu toll. bokk na ca képp ko ko mokkal dee su ko laaj wala dee su ko fitnaal ci bàmmeel. loolu kat boo demee ca irwa un nadim sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana moo ko nettali, te moom nee na moo ko fekkee. nee na dafa toog ak sëriñ bi am naar bu tudd Abdullah bu ñëw. sëriñ bi ne ko Abdullah damaa defar xasida goo xam ne ku ko mokkal malaaka yi duñ ko laaj ca bàmmeel. Abdullah ne ko sëriñ bi ana googu xasida, man de maa ngi lay waatal ci yàlla ne dinaa ko mokkal, dinaa ko jàngal samay doom nu mokkal ko, ma jàngal ko samay soxna nu mokkal ko, ba ci samay jaam. nee na di lim ba mujj gi sëriñ bi dégg nga muuñ ne ko xasida gi di mi ngeeg Mouhamadul Amin mais sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana nee na booba xasida gi mooy xasida ak jaawartu. mu ci irwa un nadim lu wér la. waaye ku ne xam ne sëriñ Abdul Ahad wax nañ ne daana santaane ñu koy def ci càngaayel néew yi ñi faatu, daana ko ca santaane. sëñ Abdourahman it wéral na xibaar boobu ba muy jàngale tasawudu sigaar ba ca jeexal ba nga ne sëñ Tuubaa daa wax ne man xafidahu laa yasaluhu munkarun wa nakir wa xayru wa xayru. képp ku mokkal tasawudu sigaar bi sëñ Tuubaa nee na yàlla xamal na ko ne ko malaaka yi laaj ci bàmmeel duñ ko laaj. sëñ Abdourahman da caa commentaire ne bu fekkee ne li la yitteel dong mooy bañ ñu laaj la ci bàmmeel, am na lu gën a gàtt loola mooy xasida ak jaawartu. kon xista bi moom wér na, loolu mën na koo doyloo. ndax wax nañ ne li ñu tax a jóg rek mooy tekki baadi ci wolof ci kem sunu néew ak dégg, ak wax maanaa yi ci kem sunu néew ak dégg. xasida gi fii la tàmbalee mu ne bismillahi rrahmani rrahim. faaraqtu iblisa wa jamia almafasidi wa bismillahi rrahmani rrahim laazamtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama
wa jamii al masaalihi mu ne faaraqtu taqalikoo naag iblis wa jamii al mafasidi ak mboolem yi yàqute yàqe genn mayu yàllaa ngi noonu. iblis nga xam ne képp ku alku moo ko alak, képp ku bew, képp ku tarxiis, mu ne man yàlla defal na ma tàqali na ma ak iblis mu jaar nee ma jaar nee, waaye lépp lu bon wala lu yàqute yàq rek yàlla musal na ma ca day jaar nee ma jaar nee. ñaareelu ngëneel bi mu ne wa bismillahi rahmani rahim laazamtu taqoo naag rasulallahi yonentu bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa jamii al masaalihi ak mboolem yi baax tey baaxal. li ma yàlla defalaat mooy daf ma booleeg yonent bi te woon te nee na woon yonent bi moo sax ko ca yàlla ne ko daa bëgg ma nekk ab liggéeykatam raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdillahi. nee na taqoo naag yonent bi sallallahu alayhi wasallam taqoog lépp lu baax tey baaxal, loolu ngëneelul yàlla la ndax yombut. wala xawla déet pexe ci mooy yàlla wala quwata déet kartan ci jaamu yàlla illa billahi ndare ci yàlla al ali kay aji kawe al azim kay aji màgg. ne yonent bi moo ko firee woon noona ba mu koy leeral saxaaba ba. góor-góorlu ak defi pexe loola sabab rek la waaye yàlla rek mooy sottal. jaawartullaaha dëkkaale naag yàlla bi kitaabihi ci alxuraanam ji ilaa duxóolee ba ci sama dugg jannatuhu àjjanaam ca moom yàlla. nee na damay dëkk ak yàlla saa borom di ko jaare ci alxuraan ndax alxuraan waxe yàlla la dafa bokk ca melokaane yàlla yi. borom risaala nee na woon wa anna alqur'ana kalaamallaahi laysa bi maxluuqin fa yabiida. alquran du mbindeef bay jeex déedéet alquran sifa la min sifaatihi subhanahu wa taala moo tax ku dëkk ak alquran dëkk nga ak yàlla. moo tax Sëñ Tuubaa ca Masaalikul Jinaan mu ne woon qultu fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabar alquran képp ku bëgg ngërëmal yàlla na nga taqoog téere bi yàlla bi di alquran. fa man araada alqurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu ku bëgg a jege yàlla del jàng alquran. kon alquran ak yàlla dégg nga benn rek la boo taxoog alquran ak yaa ngi taxoog yàlla saa borom subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa maa ngi dëkkaaleeg yàlla saa borom ci téereem bi. Sëriñ Sàmbay nee na sëriñ bi da doon woo boromam naan ko yaa rabbi yow saa borom ba mu yàgg suñ borom ne ko del wax yaa jaari yow sama voisin yow sama dëkkandoo. kon daraja ju kawe la. kon loolu mooy tarjumaan ji. jaawartu bil furqaani rabbiya al muin malaktu nafsiya wa zahzahtu lain. mu ne jaawartu dëkkaale naag rabbiya sa borom bil furqaani ci alqur'an al muin sama borom mi nga xam ne mooy aji dimbalee jaawartu dëkkaale naag rabbiya sama borom almuin mi aji dimbale bil furqaani ci alquran. dëkkaale nag saa borom ci alquran. alquran dañ koy wax furqaan. bu ngeen di xool saari alquran yi am na saar wu ñu tudde suratul furqaan. boo jeexalee saar wu ñu tudde suratul nuur suratul furqaan nga cay teg insha allahu rabbi moo di alquran. malaktu moom naa nafsiya sama bakkan wa zahzahtu ta sori naa allain te di ku ñu rëbb. waxoon naa ne xasida la goo xam ne sëriñ bi da ci leeral may sunu borom yi. may gu njëkk gi mooy yàlla may ko mu nekk ab dëkkaaleem. sëriñ Sàmbay rahmatullahi alayhi wa radiya anhu doon na wax ne sëriñ Tuubaa day da doon woo boroomam naan ko yaa rabbi ay sama borom di ko wooyee ba mu yàgg nee na suñ borom ne ko waxal yaa jaari dee ma wooyee yow sama dëkkandoo bi mon voisin sama dëkkandoo bi. kon loolu ak may la waaye ñaareelu may gi nee na mooy man maa moom sama bakkan ñëpp dañ koy wattandiku naan bakkan day ku ko topp dégg nga fa ama man taxa wa athara alxayata dunya bakkan képp koo xam ne da nga koo topp rek mu sànk la. wa naha nafsa anil hawa koo xam ne dafa tere bakkanam muy topp bànneexam
suñ borom subhanahu wa taala moom nag moo may Sëriñ Tuubaa moom bakkanam nga ne moom moo not bakkanam di ko def loo lu ko neex waaye du moom bakkanam moo ko not waaye saytaane nag moom dañ ma koo soril ba mu sori saytaane moom amul njariñ moo tax moom dañ ma koo soril dàqal ma ko ba mu sori waxoon na ne faaraqtu iblisa mu ne aqadtu jël naa min duniyaahu ci adduna yàlla ji zaadi sama yóbbal lil jinaan ba keroog may dugg àjjana beneen maya ngi noonu suñ borom day adduna bi adduna ju ñàkk solo la adduna ju mën a ware la adduna ju mën a ware la fala taxurannakumul xayaatu dunya gis nga ko bu leen adduna war dunduk adduna gi bu mu leen war man nag suñ borom muccal na ma ca ñooña loolu geneen may la suñ borom dafa fexe ba ma xool li am njariñ ci adduna nga ne dana ma amal njariñ ci adduna amal ma ko àllaaxira ma jël loola la ca des soxlawuma ko sama yóbbal boo xam ne dama ko yor di ko yóbbuloo ba keroog mu dugg àjjana kooku moom yàlla may na ma moom rek laa jël ci adduna wan xaada wommat na moom yàlla lii jëme ci man alhawa bànneex ba wa safaata sellal na lii ñeel ma aljanaana xol ba gis nga baatub jinaan ak baatub jinaan buñ ko maasee ci suuf muy jinaan muy àjjana ñu maas ko ca kaw mu janaan muy firi ab xol geneen may gi nee na dañuy wattandikuloo nit ñi seen bànneex naa ne bu leen topp seen bànneex man nag suñ borom daf ma wommatal sama bànneex ma not ko moom ko nim ma wommatalee sama bakkan ñu nekk samay jaam nga xam ne man du ma def lu neex sama bànneex wala adduna waaye damay fexe ba sama bakkan lu ma neex rek laa koy defloo sama bakkan ak sama bànneex ba noppi nag nee na yàlla raxasal na ma sama xol ba mu sell lool ci yëpp ay may la bari na ko daanu ñii ñoo la daaneel mooy noon yi noonu yooyu ñoo la daan ñu koy wax nashhadu boo jëlee nuun gi mooy an nafsu di bakkan nga jël siin su tooy si mooy siin suñu tomb mu nekk seytaane dégg nga jël xaa gi mu nekk hawa nga jël daal gi mu nekk ad-dunya Sëriñ Tuubaa nag nee na ñooñi day bu fekkee seytaane moom yàlla daf ma koo dàqal mënuluma dara yàlla mi ci muccal moo ma ci musal sama bakkan nag man maa ko moom di ko def loolu ma neex bu dee adduna dama cee jël li mënta ñàkk ngir def ko yóbbal ba àjjana bu dee sama bànneex nag yàlla moo ma ko wamatal ma di ko def loolu ma neex yàlla defaral ma sama xol nee ñëw sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mi nga xam ne ku xamoon xasiida yi la nee na noon yii day da cee am ñoo xam ne yàlla mën na koo tàggat ba nga mën a jëflanteeg ñoom muy bakkan bi di adduna ak bànneex waaye seytaane mu amul njariñ ci genn wet moo tax suñ borom dàqal ko radiyallahu anhu ginnaaw may yooyu may gu ca tege mu ne wala niya méng na ma nag al abraaru nit ñu baax ña fii uxraaya ci sama ëllëg mu ñemee ëllëg yowmal xiyaam fa nit ñu baax ña nekk fa lay nekk ñemee ëllëg yowmal xiyaam fa nit ñu baax ña nekk rek laay nekk fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa mooy ñi nga xam ne siddiq yi lañ ñu dëggal ña ca yonante ya ca nit ñu baax ña nee na bu ëllëgee man foofa laay nekk loola geneen may la wan xaadalii te wommatal na ma xiraaya sama bernde samay xéewal dégg nga bilantihan ci loo xam ne amul ab yamukaay suñ borom fii ci adduna dafa mel ay bernde la dëkk ak man lépp lu ma neex ma bëgg ko rek loola la may defal bokkut ak bernde yi nga xam ne moom la njóobeen soxla nag muy ay lekk yu neex ak xeeti foyteef yow yi déedéet yàlla berndeel na ma bernde goo xam ne ci adduna ak ëllëg yawmal xiyaam moo tax ma bilantihan yoo xam ne amul fenn fu muy yem raafaqani ànd naag man jiimun ñett ilal jinaani ba àjjana wa zuxsiha ta sori lees na dàqees na ar rajimu kadi ku ñu jam muy seytaane li si waaya mu daw jëm feneen fu bokkut ak sama wàll nee na ñeenti noon yii seytaane bànneex bakkan ak adduna nee na ñeenti noonu yooyu day ñett ñi damay ànd ak ñoom ba àjjana loolu leeraloon nan ko
muy bakkan bi biñ not ak yóbbal bi muy jël ci àdduna ak bànneexam biñ ko wamarlo nee na ñii moom damay ànd ak ñoom ba àjjana waaye seytaane mi nga xam ne nag moom baaxut zuhziha moom dañ koo dàq dañ koo soril nee na kooku moom dañ ma koo dàqal li siwaaya mu daw jëm ci feneen fu bokkut ak sama wàlla tursi anil laini wal fujjaari kawnu badiil aalamiina jaari mu ne tursi dana ma musal dana ma fegal anil laini ci kañu rëbbu mooy seytaane wal fujjaari ak saay-saay sépp kan moom ma ci musal kawnu badiil aalamiina nekkook yàlla mi nga xam ne mooy aji bindi mbindeef yépp jaari di sama dëkkandoo xéewal gi ma yàlla defal mooy ma nekk ab dëkkaaleem ma nekk dëkkandoo jàmm ci gën li wala fi wax looloo tax képp koo xam ne ab yàqkat nga te yàqkat ya kay seen président ka leen jiite mooy iblis moo tax ñoom ñépp ñu dima daw duñ ma jege mukk ndax dama dëkk ak koo xam ne moom moo leen bind moo leen di tàggat moom rek moo leen mënal dara mooy badiu samawati wal ard ki bind asamaan ak suuf te bind lépp daa jàng nañ ko ci alquran al badi buñ ko waxee rek mooy ki nga xam ne daa fekk loo xam ne amutoon te kenn mësu ko amal mu fent ko créé ko akramani teral na ma al badiu yàlla mi aji fent ja yàlla mi aji bind ja bil kitaabi ci téere bi muy alquran wasaana ni te ñoŋal na ma muy aar na ma an jaalibil itaabi walis aji biddi aji ñoddi yeddaange suñ borom teral na ma ci alquran loolu moom leerloon nan ko ne ko suñ borom terale ci alquran ak donnuloo gi mu ko donnuloo ak moomloo gi mu ko moomloo ci waxin loolu moom tabarkàlla lu wér a wér la lu leer a leer la yàgg nañ ko leeral waaye yàlla lépp loo xam ne day indi yeddaange bu ko nit ki defee mu jëla ko ak yeddaange wala ak rëccu nee na suñ borom ñoŋal na ma musal na ma ca loola ci ak mbaaxam kon loolu lépp lii muy wax lépp ci may suñu borom yi la subhanahu wa taala lam yenaxu ni duma jublu ilaa duxóoliya ba ca samak wala boog ilaa duxóolil janna ba ci samak tàbbi àjjana gayru bushaaratil ali ludut mbigi yàlla mi aji kawe ja dil min na kay borom xéewal ya ba keroog may dugg àjjana ay mbigi yàlla ak i tawféexam ak i mayam rek laay dajeel waaye ludul lool du ma dajeek moom suñ borom musal na ma ci kon nag lam yenu ni du ma jublu zajurun genn xeetu jàjj wala waxidu du caaginu genn xeetu ak tëkku wa umri ca sama dund daal aidun ak feet lay doon ilal jinaani ba àjjana baydu mujj bi dafa firi baydu njëkk wa baydu njëkk bi daa wax ne lu dul xéewali suñu borom ak i mbigam du ma dajeek moom ba keroog may dugg àjjana kon nag lépp loo xam ne lu bon la du dajeek moom moo tax kon mu ne zajr muy ak ayu mooy jekk-jekk ngay def dara rek ñu yuuxu la lu tax ngay def loolu xupp la wala ak tëkku di la tëkku ci naan la boo defee lii lan la dal nee na yooya yàlla musal na ma ci ndax man dama dul nekk ci dara luñ may jàjjee wala luñ may tëkkoo man daal sama dund ba àjjana daal dafa mel ne ak feet la rek lan mooy dund goo xam ne ba àjjana day nekkuk feet loolu buñ jàngee xadiis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te imaam muslim doon ko nettali danañ ko ci mën a déggee imaam muslim nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dog ba mu yàgg mu ne ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu xayr wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asaabathu sarraa'u shakara fa kaanat xayran lah wa in asaabathu darraa'u sabara fa kaanat xayran lah nee na jullit daal yonent bi nee man daal mbiri jullit dëgg yéem na ma mbiri jullit daal lépp ay xéewal la dafa mel ne moom addunaam ak àllaaxeer dafa mel ne lépp ak feet la ci moom rek bu fekkee xam na boppam
waaw lu tax mu ne ndax jullit ñaar rek ñoo koy dal, benn lu neex dal ko loo xam ne dañ cee war a bég, su ko defee nee na su boobaa bu ko lu neex dalee day bég kontaan waaye da cay sant yàlla, ñu bindal ko beneen tuyaaba gu bokkut ak mbégtali. maanaam njóobeen bi su tabaski mu rey am xar noos ya sol ca mbub mu rafet dem julli ji, bu ca xamee la ko yàlla defal bu santee rek xéewal googu yépp am na geneen fay gu ko yàlla fay gu bokkut ak xéewal googu yi mu am. jullit bi bu fekkee ne am na soxna, muy soxna sa mu bëgg, soxna sa rafet wala mu mel na mu bëgg, muy joteeg moom di ca bànneex boobee mu cay am ak xéewal la, waaye bu ca bàyyee xel yàlla sant ko ca, suñ borom de maa ngi lay sant yow mi nga xam ne yaa ma musal ci jigéen joo xam ne daf maa xaraam, daganal ma jigéen ju dagan ci man ma man di ci faj sama bànneex, su boobaa suñ borom bindal ko ca beneen tuyaaba bu bokkut ak mbégte loolu yi mu nekk. loolu mënees na caa lim lu bari te yonent bi nee na bu fekkee am na xéewal day moom da cay sant, su ko defee nag ñu bindal ko ci geneen tuyaaba. nee na bu fekkee ne nag yàlla nattu na ko loo xam ne lu metti la, neen loolu mu daal di muñ, su ko defee bu muñee nag yàlla bindal ko ci tuyaaba, kon moom mbiram mépp tuyaaba la, adduna ak àllaxira lépp ay tuyaaba la. kon bu Sëñ Tuubaa ne wa umri ilal jinaani aydu, buñ jàngee xadis bi mën nañ ko cee dégg, koo xam ne sa lépp xéewal la, kooka nag su boobaa lépp rek xéewal ak mbég la. moo tax sëriñ bi ne woon yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru, suñ borom man de boo ma joxee li ma bëgg ak ni ma ko bëggee ma sant la, bu fekkee yàlla dogal na joxoo ma ko tamit ma muñ. kon bayit woo moom la Sëñ Tuubaa tënk ci xadis boobu. mu ne axfaaliya, yàlla defal na ma mbagar feggu, maanaam dencal na ma asirra sekkare ba almasuun badi bu ñu ñoŋal, badi bu ñu garde, asirra sekkare ba almasuuna badi bu ñu ñoŋal. kan moo la ko gardeel? allahu yàlla. lu tax mu def ko? hubban ngir bëgg gu ma bëgg rek, wala ilaha tamit maa ngi seede na amul benn buur ba yeyoo jaamu ngay jariñ ñàkk gaa jaamu ngay lor illallahu lu dul yàlla rek. asirrul masuun ahlu tasawuf ña ci yàlla may ñu xam nanu ko, noonu na xamunu ko. secret la daal bu yéeme, am na ñu ca bind ay téere, am na sax téere boo xam ne moom ci wàllu xiraat rek lay wax, muy asirrul masuun. dégg nga fi riwaayat xaaluun defe naa noonu la tudd, nga ne wàllu xiraat lay jàngale xiraatu xaaluun. mooy secret bi nga xam ne daal secret la boo xam ne dañ koo garder bu wér, ndax du ñëpp ko mën a jot, ñoo ca mën a jote, yàlla di ko jagleel jaam bu ko neex. Sëñ Tuubaa nee na man suñ borom jagleel na ma ko, jox na ma ko. nee ñu képp koo xam ne yàlla jox na la ko, daanaka rek démb ak tay ak suba ak lay xew téeméeri at ak la xewoon lépp day daje fi yow ci coobare suñ borom subhanahu wa taala. waaye loolu nun xamunu ko, duñ fi nekk di leeral di ci wax lu nu xamut. moom daal nee na yàlla jox na ko secret boobu nga xam ne secret bu ñu garde la, secret bu yéeme la, suñ borom wan na ko jox na ko. tey kat yàlla ak mbaaxam ak bëgg gu mu ko bëgg rek moo tax mu jox ko. loolu kon dafa mel ne mooy li ñu tuddee fadlu boo xam ne taxsiisi la, ngëneel lu la yàlla defal ngir ak jagle, waaye du loo xam ne da nga koo fàggu. hadaaniya allahu wa innahu albadii wa qaadani lahu bi anwaa'il badii. sëriñ bi ne hadaaniya jubal na ma, hadaaniya gindi na ma, hadaaniya teg na ma ca yoon wa allahu yàlla, wa innahu te amul sikk ne moom yàlla day albadii mooy aji fent ja lépp. waqaadani wommat na ma lëxoo jëme ma ca moom bi anwaa'il badii ànd ak ay may yu yéeme, may yu wuute te yéeme. bokk na ci kiimaan yi ma yàlla defal mooy moo ma jubalal boppam, moo ma yaral boppam, moo ma gindil boppam. ndax gindi gi mooy yàlla moo ko joxoñ yonant bi, te yonant bi moom rek mooy ki nga xam ne ku ca jaare jub, wa in tutiuhu tahtadu. kon nag bu ne dallani allahu ala muhammad, yàlla moo ma tegtal yonant bi, kon yàlla moo ko gindi, moo ko wan yoon wa. nee na tamit yàlla moo ma wommat jëme ma ca boppam. ndax lan? ndax dallani allahu ala allahi, yàlla moo ma tegtal boppam, waaye nag boole ci daf maa jox ay may yu yéeme. barra ani dindi na ma ba ma set wicc alxaaliqu yàlla mi aji bind ja
min siwaahu ci kudul moom lu dul yàlla rek nekkuma fa man ci yàlla rek laa nekk sama lépp mbiri yàlla la suñ borom subhanahu wa taala. dañuy nettali bi mu nekkee Mauritanie am na sëriñ bu mag bu siiw boo xam ne ñiy faral di jàng histoire sëriñ bi ci Mauritanie danañ koy nett tudd lu bari. nee ñu sëriñ bi dafa nekk ak moom waaye daa bari lu muy tuxu léeg-léeg day jóge fii ne ko sëriñ bi nañ dem tuxu fee léeg-léeg mu tuxu fee ba mu yàgg mu xamal sëriñ bi ne ko li tax may tuxu mooy damaa yore ak jur te ak jur dañuy soxla am ñax moo tax fu ma nekk ba foofu amatul ñax rek ma tuxu ne sëriñ bi ne ko man de damaa defee woon ne nag kuy tuxoo fenn jëm fenn yàlla rek moo war a tax kon nag bis ni ki tey na ma ko jéggal rek man dama bëgg lépp lu may def yàlla rek tax gis nga ko. moo ne kookee la mu def de mel na ne ayut ci saayir waaye sëriñ bi dafa kawe ba nga xam ne moom mbiram day kawe mbirum ñëpp kon lépp lu muy def rek yàllaa tax lépp lu muy dugg lu muy génn lu muy def gis nga ba ko tubaabee wooyee mu lànk ne du ñëw dana leen li fekk awuma ndigalu yàlla du ma ñëw ku nekk wax na ca waaye dara. moo tax sëñ Moussa Ka radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla fayal ba mu koy taalif ne Cheikh Bamba nee na mën la ñëw tey illaa bi isnillahi moo sañ maa tey mën ta ñëw lu dul ci ndigalul yàlla. kon barra anil xaalixu min siwaahu waqaada nii wammat na ma nag jëme ma ca yàlla man yonantu ba nga xam ne laa yurwaa déeful gis charwaahu ndendam ki ma wammat jëme ma ca suñ borom nag mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. kitaabu rabbi téeréb saa borom bii di alquran kaana lii nekkal na ma wa kuntu lahu may nekkal naa ko wa sakkantu te dëkkaale naa bii ci alquran lillahi ñeel yàlla. nee na alquran day jàppale na ma dimbale na ma ci côté bu nekk ak man farak man mayit moo tax ma jël ko farak moom maag alquran dafa maa nekkal mooy dafa ànd ak man ci lépp lu ma bëgg ci laa koy defee mooy sama lépp yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. alquran mooy léppam waaye mayit léppi alquran la liggéeyal naa ko defal naa ko lu ma man teyit ci alquran la dëkkaaleeg yàlla. tursi anil akdaari wal mafasidi salaamati min jaalibin li fasidi nañ jël xabu mujj wi ngir ñu mën a dégg wax ji. salaamati sama mucc day min jaalibin ci lépp luy aji ñoddi li fasidin ñel ak yàqu. tursi yi mooy sama kaaraange anil akdaari walis nëx-nëx ya wal mafasidi ak yàqu-yàqu ya. yàlla musal gi ma musal ci lépp lu mën a indi ak yàqu loolee day mooy sama baaraas mooy sama pakk bii dox sama digganteeg nëx-nëxi adduna yi nga xam ne day yàq nit dox digganteem ak boroomam waaye ak seytaane ak mboolem loo xam ne day yàq al mafasid mboolem loo xam ne day yàq rek yàlla musal na ma ci saa borom subhanahu wa taala. akramani teral na ma allahu yàlla bi dikrihi ci téeréem bi baatub ad dikr day firi alquran wa innahu la dikrun laka inna nahnu nazzalna dikra bari na mooy alquran. wama ak la nga xam ne ixtaarahoo tànn na ko moom yàlla lii ñeel ma yàlla tànnal na ma ko. waxaadata wammat na nag lii jëme ci man moom yàlla al aqwama nit ñu jub ña nit ñu baax ña. yàlla teraanga ji ma defal mooy alquran ji nga xam ne moom la ma séddee def ko mu ànd ak man fu ma woon mën a jëm def ma may naanukaayu képp ku mar ci alquran hatta gadawtu mawrida zam'ana may naanukaayu képp ku mar ci alquran. waaye yàlla bokk na ci lim ma terale mooy lam ma tànnalal boppam moom daa waxoon ne an la azala lati lixtaara axtaaru lépp lu may def du ma ko defal sama bopp yàlla moo may tànnal ne ma defal nangam ndigalu suñ borom rek ci lay dox. waaye bokk na ci li ma yàlla defal it mooy yàlla dafa wommat jëme ci man nit ñu baax ñu sell ña nit ñu baax ñu sell ña ñooñu ñan la ndax mooy magi taalibe yi mu àndal ndax mooy saxaaba yi nga xam ne daa mujj boole ko ci ñoom yàlla rek a xam. baaha biya allahu alkirama alghurra wa bi baqaa'iya nabiya sarra. mu ne baaha puukare woona biye ci man baaha bége na biye ci man baaha féer na biye ci man allahu yàlla alkiraama ca kanamu nit ñu baax ña nit ñu tedd ña alxurra ña di ay sang
wa bi baqaa'iya ci samak des nag wala boog wa sarra te bégal na an nabiya yonantu ba bi baqaa'iya ci samak des di dund ba faaw ci waxoon naa leen xasida la goo xam ne sëriñ bi daanaka baydu woo tudd rek da ciy wax may gu yàlla goo xam ne mosoo dégg kenn ne man am naa loola. bu njëkk bi mu ne baaha bi allahul kiraamal xurra suñ borom daf may tiitaroo bu fekkoon ne baat boobu yell na ci suñ borom daf may bége suñ borom daf may ndamoo ca kanamu gaayu baax ya ca kuréelam ba maanaam bu fekkee bëgg ngaa dégg wax ji mooy nga am doom bu dee doomu aadama nga am doom ja bu dee xam-xam mu gën a jàng ñëpp bu dee am mu ëppale ñëpp bu dee ab yar mu ëppale ko ñëpp bu dee daraja mu ëppale ko ñëpp nga xam ne da ngay fier ci moom mbooloo moo toog ñu ne kii de mooy bàyyi diw mi ngeen xam ñëpp si gine macha allah yow de wax dëgg yàlla sa doom ci nàngam nga xam ne loolu dafa lay def ndam da nga cay bég mu ne suñ borom nag bi ma nekkee ab jaamam bu mu gërëm mboolem lu mu bëggoon ma def ko kim gën a sopp te jiital ko ci ñëpp ma def ko muy sama jëwriñ yonante bi sallallahu alayhi wasallam defal ko lu ko kenn mës a defal nee na daf may bége nag ci kanamu mbooloo mu tedd ma alkiram nit ñu baax ña nga xam ne nit ñu tedd lañu daf may bége foofa daf may ndamoo foofa bu fekkee baat booba jekk na loolu mooy may gu njëkk gi may gu ñaareel gi nee na wa sarra bégal na an nabiya yonante ba bi baqaa iyee ci samak des gi may des di dund ba faawoo benn mu nekk dunduk zahir gii ngeen xam muy nekk fekk sama jëmm wala bokk sama jëmm nekkatu fi waaye yàlla defal ma li dund di jariñ mooy di def di ñoddi ak di jañ nee na loolu day bégloo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ca geneen xasida ga waxoon na ne des gi ma fii des daa nekk loo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy bég ñaar yooyu laa wax ne mosee suda dégg kenn ku fi mas a jaar wala boo kenn koo xam ne gannaaw ba ñëw na ku wax ñaar yooyu hibaatu sil jalaali maye yàlla mi nga xam ne mooy borom màgg ga wala ikraami ak tedd nga ka xalla dat saxal na béelal na la ko olof di firee lii ñeel ma muraxibal kiraami way xemme mi nit ñu baax ña mayi saa borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy dul jalaali wal ikram saxal na ci man ay mbir yoo xam ne mboolem nit ku baax moom lay wër li nit ñu baax ñi di wër di ko soxla guddeeg bëccëg yàlla def na mi ngi sax fii fi man kon ñoom buñ ko bëggee bay ba ñu jël si ko fii mi ngi sax ci man xalla dat saxal na ko ci man xaada womat na ilayee jëme ci man allahu yàlla maa loo xam ne lam yekku ni mësta am ci lu weesu wala yakunu te du am mukk ci liy ñëw abadan mukk nag li mumkinin ñeel benn mbindeef wala yakunu te du am abadan fawu li mumkin ñeel benn mbindeef mumkin mooy koo xam ne mooy lépp loo xam ne yàlla da koo def te bu ko neexoon bañ koo def wa annahu subhanahu la yajibu alayhi shay'un yàlla dara waru ko bind gi bind mbindeef yi tànn ñii ñu gën ñii ak nangam loolu lépp da koo neex rek mu ne yàlla jox na ma loo xam ne li weesu woon ne mosu ko caa jox kenn te lii ñëw di ko jox kenn loolu moom jëruñu ci yàgg ndax booba léegi ci laa nekk nee naa la yii muy wax rek monsieur Souda dégg nit ko wax nit ko wax ne mboolem li nit ñu baax ñi di wër mi ngi ak man yàlla saxal ko ci man te du fi jóg koo xam ne nee na yàlla daf may bége di ma tiitaroo di ma ndamoo fa kanamu sama nawle nit ñu baax ña koo xam ne dana des gi may des di dund ba faaw ci baatin day bégloo yonante bi moo tax yàlla bàyyi ma fi loolu monsieur Souda dégg kenn ko am kon nag loolu rek doy na ci sëkk waaye boo jëloon ci zahir rek kenn koo xam ne mas ngaa wax ne tollu nga ci catuwe ab saxaaba mësta am kon nag ki nga xam ne nii dafa wax ne yàlla defal na ma mujj mel ne Seydina Aboubacar ak Seydina Umar ña ci gën a tedd luy mbiram ndax yàlla mas naa mësuñoo dégg benn nit ku baax koo xam ne am na taalibe yu mag yi Sëñ Tuubaa am
taalibe yi sëñ Tuubaa am nga xam ne kenn ku ci nekk boo ko tuddee tabarkàlla boo tuddee Cheikh Ibrahima Fall boo tuddee Maam Cerno boo tuddee ñooñu nit ku baax koo xam ne am na taalibe yu mel noonu ñoo xam ne ku ci nekk attan nga jamono loolu day man xawma ko waaye doomi sëñ Tuubaa yii kenn ko jël boo jekke-jekke rek ne sëñ Saaliwu wala nga ne sëriñ Fadilu man xawma kenn ku mas a am doom yu mel noona waaye boo jëlee rakkam yii nga xam ne moom la am ñoom sëriñ Masamba Mbakke côté boo lim rek dana yàlla defal na ko ci loo xam ne moom musee su ko defal kenn te loolu ci wàllu zaahir rek la nga jël ci dëkku Tuubaa bi nga jël ci xasiyade sëñ Tuubaa yi nga jël ci tur yi may tuddee ab ay dëkkam nga xam ne yooyu daanaka musee su koo dégg bu njëkk wax dëgg yàlla ay dëkk yu xorom moo fi amoon dégg nga kër nangam ak kër paate kër diw ak nangam loola du tur yu ñaaw de loolu moo fi xewoon dara sikku ci woon waaye nag ñëw naan daarul quddus daarul minan daarul alimul xabir daarul mooti tur yooyu day wax dëgg yàlla miinunu ko woon kon mbiram foo xool rek da ngay gis ne yàlla defal na ko loo xam ne defalu ko gaaya te loolu mooy ci zahir rek teewul nag li tax mu ne yàlla defal na ma lu mu defalul kenn loolu moom sëñ baa ko xam moo tax mu ne lastu déet man sëñ Tuubaa asukku may sikk abadan mukk fii kaw nii ci samag nekk jaaral badii di dëkkaaleeg yàlla ajaban loolu nag nekk kiimaan lil kaw ni ñël adduna bépp xam nga geneen maye gënoon ku musta am mu ne ñaara ngi nii yàlla defal na ma ci yaqin ba mu wóor ma nga xam ne awma ci lu may sikk sàkk bu njëkk mooy dëkkaaleeg yàlla ndax mas ngeen a dégg ko wax loolu dama dëkkaaleeg yàlla nee na loolu awma ci sikk yàlla defal na ma ko al badii yàlla mi aji fent ja yàlla mi aji bind ñaareel bi yàlla def ko muy kiimaan ne ñeel adduna bépp loolu moo waxoon na ko waaye loolu nag kan moo koy xam mooy ku am ak wilaaya ca yàlla nee na képp ku am ak wilaaya ku am benn tomm cër ca yàlla xam nga ne man mii kiimaan la baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya kon nag képp ku ko weddi defe ne loolu amul moom te fekk amul ak wilaaya loolu moom bu la neexee wax ko ndax moom waxu la yow ñi may wax mooy ñaamu tomb ca yàlla innal la si naka la nga xam ne daal xustu làq naa ko minal ilaahi mu bàyyi koo ci buur ba di yàlla xaaba ump na anil kaw ni walis adduna bépp wa fiihi ta ci wa fustu ta texe naa fiihi ca loola wala boog wa fiihi ci loolu fustu laa texee laa amee maanaam laa rawee laa jiitoo ñëpp mu ne li ma jëlee ci suñ borom subhaanahu wa taala kenn mënu koo xam ump na ñëpp ci yem tayit foofu laa jaare nag baraw ñëpp loolu jàngoon nañ ko ci muxaddimaat wali qaada sirran xaaba an xayrihil muhyi yàlla jox na ma mbóot moo xam ne ku dul moom yàlla ump na la dalla niya allahu ala llahi bila taxarurin wa umuri taqabbala mu ne dalla niya tegtal na ma allahu yàlla ala llahi ca yàlla bila taxarurin ci lu dul ak woru wa taqabbala ta nangu na umri sama dund mu ne saa borom subhaanahu wa taala moo ma yeel boppam moo ma won boppam yoon wa moo ma won boppam suñ borom subhaanahu wa taala moo ma tegtal boppam feneen fi wax ne dalla ni allahu ala muhammadi loola ba tey daqunte wut ak lii ndax yàllaa ma won boppam ak yàllaa ma won yonant bi ne ma jaar fa ba tey mooy benn bi rek niki nga ne diw de moo ma won Dakar wëlbatiku won ma yoonu Dakar ndax Dakar mënoo faa dem te jaaroo ca yoon wa yàlla moo ma won boppam ne ma nag bu fekkee da nga fay bëgg ñëw yoon waa nga ne lee te won googu mu won ma boppam kat tegtal ma boppam nee na ak waru amu ci ak waru xam nga loolu day dal léeg-léeg nit ñi nga xam ne dañuy sóobu ci yoonu yàlla da ciy bari ñoo xam ne seytaane da leen di yàqal da leen di feeñu ne leen man la seen borom nangam nam ko defoon jaamu ko te yàlla ba seytaane feeñu ko ne ko sant naa la gërëm naa la man la sa borom xamal naa la bis ni ki tey julli yeeg woor yeeg yi ma farataaloon yépp yow moom teggil naa la ko mën ngay def loola neex nangam ne na kooko ne ko fen nga jàng nañ ci alquran saa borom ne wa'budu rabbaka hatta yaatikal yaqin na ngeen jaamu yàlla ga du leen wàcc mukk da ngeen koy def kay ba keroog ngeen ñëw fi man neen mu daal di daw ndekete booba seytaane la mu daal di daw bëgg koo yàqal bari na ñoo xam ne dañoo waru ñu ngi naan dañ maa defal nangam ak léegi sañ naa def léegi sañ naa def ak mooy yàlla ak nangam fekk seytaane rek la seytaane moo leen war
moo tax sëriñ bi ne bii nag bilaa taqarurin moo tax sëriñ bi xasida yu bari buy jeexal bilaa makrin wala xuróorin wala stidraajin wala shay'in yasuuni aw yaduruni nangam fil xaali wal maali yooyu da koy faral di ñaan ndax istidraaj daa bari ci àdduna nit koo xam ne yàlla da koy bàyyi rek seytaane di ko jaay nag mu defee ne ma nga ca yoon wa kon yàlla tegtal na ma boppam waaye yàlla nangu na sama dund gépp mboolem lu ma def rek yàlla nangu na ko wa umri taqabbala gi day wane ne kon mboolem Sëriñ Tuubaa xasiidaam yi lépp lu ci nit jàng te yéene rek da nga ko ci am ndax daa njëkkoon a wax ne xasiida ya jiitu woon yàlla nanguwu ko waaye gis nañ fii mu ne wa umri taqabbala yàlla nangu na sama liggéey bi yaa man jamii xidmi taqabbala wax na ko ca wakaana xaqan kon liggéey bépp la ñu nangu mu ne xaabat perte na xulaatiya sama way bañ ñi nga xam dañ maa bañ maalu xusaa di ànd ak way iñaane yi mudu xusdu diiru ba ma làqee sama nii sama njëg bilaa kasaadi ci lul ak lammu nee na ñi nga xam ne dañ maa bañ ak di ma iñaane bi yàlla dogalee la ma doon jaayante ak yàlla jënd ko ba jox ma njëg la mu nekk lu kenn mësta am nee na ndeysaan seen yaakaar dafa tas dañoo perte mooy lañ yéene woon amuñu ko dañ maa yéene woon lu bon yéene ma perte waaye yàlla def ma jubóog saa borom jaayanteeg yàlla loolu waxin la ci yàlla am lu ma sant am lu ma tere ci ne ma boo ko góorgóorloo ba def ko dinaa la defal nangam yàlla dimbali ma ci kàttanam ba ma def ko mu jox ma loola moo tax mboolem koo xam daf maa iñaane wala koo xam daf maa bañ rek ndeysaan dafa perte te loolu boo xoolee ci àdduna rek ñi ko doon xeex ndeysaan alal jiñ ci ñàkk lépp gis nga fañ mujje waqaaniya fegal na ma albaaqi yàlla mi aji des bihi ci barkeb alquran subuura alkande tijaarati samam commerce day la day fa moom yàlla lanta boora du la mu mukk mu ne suñ borom musal na ma ci alkande du ma dal mukk te suñ borom la ma doon jaayanteeg moom nangu na ko la ma doon commerce ca moom xam nga yàlla dafa wax ci alxuraan ne hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim doo ko lim yàlla dana yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg a commerce ca yàlla commerce ci lu baax kaay ma tegtal leen commerce boo xam ne amul pertement tayit dana leen musal ëllëg ci mbugalum yàlla tu'minuuna billaahi daal di lim da ngeen ni gëm yàlla di jihaad ci yoona bi nangam Sëñ Tuubaa ne man nag commerce boobee ba ko yàlla wootee ba ma demee commerce day yàlla def na sama commerce boobu man pertut subuura jàngeen ko ci alquran fa sawfa yad'u subuura wa yasla wala boo ko yu salla lam yen xu ni jubluwuma maa la nga xam ne baa jaay na ko anni walif ma allahu yàlla li yàlla jaayante woon ak man ne ma lii de nanga ko bàyyi bu ko def loolu yàlla musal na ma ca ba loolu jubluwuma loolu def ma ko mukk loolu nag du sama njàmbaar de fadlan ngëneel la lu bàyyi ko ci yàlla dimbali ne ma ba mboolem lu mu bañoon ma def ko ak nu mu bañoon ma mel ko meluma ko waaye loolu du sama njàmbaar de moo tax Sëñ Tuubaa ko am tawxiid la du fàtte yàlla boroomam mukk loolu lépp du sama njàmbaar yàlla yow yaa ma ko jox fadlan ngir sax mbaax wala ilaha maa ngi seede ne amul benn buur ba yow jaamu koy jariñ ñàkk gaa jaamu ko di lor illallaahu ndara yàlla cey fadlan wala ilaha illallaahu bu ngeen seede xasida gi am na ñaari yoon laa ilaha illallaahu bariwut lu ma koy seetlu ci xasida yi jàngoon ngeen axfa li yassira almasuuna allahu xubban wala ilaha illa allahu kii mu ne fadlan bien mu ne yàlla bëgg gu ma bëgg moo tax mu jox ma secret boobu bii mu ne yàlla ngëneel jagleel gu ma defal ay ngëneel moo tax mu defal ma lii ci yaquudu lii dana ma wommat wala boog yaquudu dana wommat lii jëme ci man sama nii sama njëg bilantiha in ci lu dul ab yamukaay ab daytal man yàlla ma nga xam ne kaana lii nekkal na ma muy far naag man wa safaata sellal na lii jëme ci man lii ñeel ma zamani sama jamono mu ne saa borom subhaanahu wa taala jox na ma sama njëg bari na lu mu ko wax lool ndax dafa dem ba wóor ko ne ko yàlla fay na ko moo tax mu ne suñ borom fay na ma fay koo xam ne amul fu muy yem te yàlla moomee ku far ak man la ànd ak man te yàlla moomee moo sellal sama jamono ba nam bëggoon ma liggéeyale ko yàlla dimbali na ma ba defee naa ko noona yàlla noonu yàlla boole ca ñu Sëñ Tuubaa nangul jaawartu rabbi
bilisaanil arabi bila nihayatin wa taabat qurabi mu ne jaawartu dëkkaale naag rabbi saa borom bilisaanil arabi ci làmmiñul arab maanaam ci làkku arab bila nihayatin ci lu amut benn limite benn yamukaay wa taabat te teey na te nangu na qurabi sama jaamu yàlla bokk na ci kiimaani Sëriñ Tuubaa mooy lango arab ni mu ko jekkoo woon nga xam ne dafa nekk loo xam ne mayug yàlla la woon booy jàng yenn téere yi nga xam ne danoonu faral di nettali al minahul miskiya ci misaal ak yeneen téere yi ca des boo déggee naari gànnaar yi buñ masaan ñëw ci sëriñ bi ña ca gënoon a dégg arab bañ leen yéem ci seenum réew dañuy toog ak sëriñ bi di làkk arab sëriñ bi wax ab baat ñu laaj ko sëriñ bi ne ko baat boobu lu muy tekki ma maana hadihi al kalima waa baat bii nga wax nuñ koy déggee na benn naar bu yéeme boo xam ne ñëpp dañ koo yéemoon ci làkk seenu xeet sax dañoo yéemoon ci wàllu làkk arab keroog ba mu waxee ak sëñ bi ba sëñ bi tontu ko ci arab mujj gi muy laaj benn baat bu ko sëñ bi wax mu di ko di sàkku leerlu sëriñ bi dane subhanallah ah waa ku toll ne sëñ diw di laaj baatu arab ngir di ci yéema ngir kooku ni mu meloon ci langue arab kon sëriñ bi dafa dem ba tabarkàlla kon neen dëkkaale nag yàlla ci langue arab lu tax ndax alquran langue arab la te moom nee na jaawartullah bi kitaabi dëkkaale nag yàlla ci alquran te inna anzalnaahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qiluun alquran qur'anan arabiyan ghayra zi iwaj alquran joo xam ne ci langue arab lañ ko def kon dama dëkk ak yàlla ci alquran fekk alquran langue arab lañ ko def nee na sant naa yàlla ndax samay jaamu yàlla yépp yàlla nangu na ko ay jaamu yàlla yu teey la nasa ali noccil na ma nocci na jox ma maanaam rocci na jox ma ku ko def muniiru turbati da ngay jël moomu muniiru turbati yàlla mi aji leeral sama réew wala sama dëkk wala sama suuf nocci na jox ma lu ma jox al islaama islaam inda xurbati fa sama tukki ba al xurba day firi tumuranke waaye mu musta tumuranke inda xurbati fa sama tukki ba la dal jazairi fa iliya ba ma nekkee ca iliya ma demoon mooy dëkk yi ñu doon yóbbu maa yombaak nangam dëkk yu bari yooya ba ma nekkee sama tukki boobee tubaab yi jàppee woon ma ku tumuranke nee na booba suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo leeral sama suuf leeral samay dëkk nee na suñ borom moom mi dafa jël islam dénk ma dafa jël islam jox ma nu mu ko joxee yàlla rek a xam xasida gi day xasida goo xam ne sëriñ bi da ciy wax digganteem ak boromam moo tax lu bare bari da ngay wax ci kaw gi rek waaye doo mën a xam dëgg-dëgg na mu demee doo mën a wax na mu demee digganteem ak boromam na mu dëkkeek moom loola moom tabarkàlla nu tax danoo dëgër fi rek di ci wax nii ci saayir waaye mel na nag kenn mënu koo xam ku dul moom neen daal suñ borom ba muy dem ca tukki ba nekk ca iliya di liggéeyal boromam subhanahu wa taala ak yonent bi boobu yàlla daa rocc islaam jox ko nusi ali nocci nañu jox ma nuurul lisaani leeruk làmmiñul arab leeruk làkku arab leer ga ca nekk wal kitaab ak leeru alquran dafa mel na ngaa war a nattale wa nuurul kitaab waaye jëru mu di ko baamu wal kitaab nusi an noccees na lii ñeel ma mën a sëñ Tuubaa nuurul lisaani leeruk làkku arab wal kitaab ak leeru alquran kañ mu ne azmaana xidmati jamonoy sama liggéey ba la daa ahlil kitaab fa waa ahlul kitaab mooy yéefar yu bon yooyee ba ma nekkee ci tukki ba di liggéey it yàlla jox na ma ñaar bu njëkk bi mu waxoon na ko mooy islaam waaye joxaat na ma leer gi nekk ci làmmiñul arab làkku arab waaye ak leeru alquran mooy ñett islaam leeruk làmmiñul làkku arab ak leeruk alquran yépp yàlla rocc na ko jox ma jamono nekkee ca liggéey ba kon dafa mel ne boo ko doon seet danga naan dañoo jëloon alquran mel ne dañ koo segal
alxuraan bu doon gerte ñu seegal ko dindi diw gi nga xam ne moo ci ëpp njariñ mu mel ne da koo yóbbu bàyyi fi nag jëmmi ràkkal ji ci waxin ak sunu dégg-dégg bu gàtt. mu ne tasyilu ma yittewoo la nga xam ne sabata sax na lil musaffa'i ñeel yàlla ñeel yonent bi nga xam ne moom la yàlla nangu am rammoom lil musaffa'i ñeel kañu nangu am rammoom ak naa doylu loona yamini sama loxol ndeyjoor an asan walis lor wa midfa'i akuk défendre dégg nga ak défendre midfa mooy ak jañ ab jañukaay wala boog la nga xam ne tasyilu ma téere bi yàlla bi nga xam ne mooy téere bi mujj ci téere yi nga xam ne sabata sax na lil musaffa'i ñeel yonent bi nga xam ne moom lañ nangu am rammoom maanaam téere bi yàlla mujj wàcc ci téere yi yittewoo gi ma ko yittewoo ak di ko toppatoo te mooy téere bi wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yittewoo gi ma ko yittewoo tax na tëlatuma di défendre sama bopp tëlatuma di wattandi ko lor juñ may lor. am na ñoo xam baatu tasyilu fii ndax tasyil dañuy at tasyil mooy maanaam lu mujj boo taalifun ab téere ba ca mujj ga la ngay mujj bind wala yañ cay def nga xam ne mooy lu mujj la loolu dañ koy tuddee tasyil moo tax ñu ne am na ñu ne alxuraan mooy téere yàlla doon wàcce moo ci mujj nekk kiimaan moo wàcce ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. am na nag ñu ko déggee ne tasyilu ma sabata mooy yittewoo dégg nga sunna su yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ci mën a doon rek day dellu ci yàlla. man daal nee na yittewoo gu ma yittewoo alxuraan ak sunna si yonent bi tax na ku may dóor aka xasaka di ma lor tëlatuma sax di défendre sama bopp tëluma ko xam nga am ndeyjoor bu ñu la doon dóor sa ndeyjoor ci ngay paaree ci ngay défendre di wattandiku pour dóori bañ laa dal moo tax mu ne aghna yamini an azan wa midfay man sama loxol ndeyjoor bind ci yàlla bind ci yonent bi la tal waaye tëlut ku may xas wala ku may dóor wala ku may def ay lor ma di ko paaree déedéet ndax loxo bi dafa occupé tëlu ko. hadaani allahu yàlla gindi na ma jubal na ma wa zaxzaxa lain wa zaxzaxa te soril na al laina ka di ku ñu rëbb mooy seytaane soril na ko ilaa siwaaya mu daw jëm feneen fu bokkut ak ci man dégg nga wala boog ilaa siwaaya umriya mu daw jëm feneen fu bokkut ak sama dund xabbasa baax na lool al muin yàlla mi nga xam ne mooy aji dimbale ji yàlla saa borom jubal na ma gindi na ma dàqal ma seytaane mu daw a jëm feneen fu bokkut ak sama dund xuma fu mu jëm waaye jëmul ci samay mbir man sëñ Tuubaa mu ne yàlla moomee daal wax dëgg ku baax la ndax yii ma lim yépp ci xasida gi moom moo ma ko defal. mbokk yi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mu mel ne xasida ak jaawartu foofu la yam yàlla nanu yàlla jéggal lépp lu nu ci wax ci ay njuumteeki rëcc ak i defe ñu ñaanal mbokk mi ko doon def Alioune Badara Ndiaye suñ borom defal ko saadatu daarayni defal ko teex ak àdduna ak àllaaxira defal ko yaari waajuram jéggal ko ay bakkaaram ak ay dëngam nangu ak njullitam te faatu waale ko Sëriñ Tuubaa nangu ak taalibam te faatu waale ko dekki waale ko suñ borom musal ko ci lépp luy lore ak mboolem ay jullit yépp min mashaariqil ardi wa min magharibiha yàlla noonu yàlla defal tawfiq defal nu saadatu daarayni wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa man nahaakum an at-ta'allumi fa huwa xalifatu al-la'iin al-mujiim wa man nahaakum an at-ta'allumi fa huwa xalifatu al-la'iin al-mujiim